أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الوجود العالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya himmati seexi uxduri lana bi haasal ma'dari wal ta'atifi bi nasratin ta'ti lana bi safar asalaamu aleykum mbokki internet ñi nga xamante ni ñu ngi safoo di seetaan Al Moubachir l'officiel tey nag ñu ñëw ak yéen suñu jotaayu waajal màggal buñ ko waxee nag xel yépp dinañ dem ci ma dëkk bu sell ba di madinatu Touba nga xam ne suñu maam suñu sëriñ Maolana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko sanc ñu dëtmal bés bu màgg tey nag ñu ñëw ak yéen suñu beneen jotaay muy ndénkaane bi nga xam ne sëriñ bi dénk na ko rawatina ndaw ji ndax ndénkaane bu am solo boo xam ne ndaw lu nekk war na ci bàyyi xel ci bu ci jaaree àddinaam mën na baax àllaaxiraam it ëllëg mën na baax te lépp nag sëriñ bi mu ngi ko teg ci fexe ndaw ñi jub ak jubal te jooyante ndaw ñi lu ñoroon sëriñ bi la nit ñi tegee ci yoonu siraatu mustaqim lu ñoroon sëriñ bi la nit ñi góor-góorlu ci seen digganteeg seen borom rafetal ko nangoo jaamu yàlla topp ndigalu yàlla yi imtisaalu maamuraati wacc naa bi maniyaat mooy topp ndigal yi yàlla digle bàyyi li nga xam ne moom la yàlla tere ci lu feeñ ak ci lu nëbb sëriñ bi it li ko yittaloon mooy képp koo xam ne waaye toppeem nga wala it nga nekk soppeem wala nga nekk dëkkandooram wala ngeen bokk dëkk mu fexe jikko bi nekk ci moom muy ragal yàlla gi muy nangoo jaamu yàlla gi muy bëri wéet gi muy saxoo dimbale jaamu yàlla yi ak taxaw ci soxla mu nekk say mbir nekk jikko bi nga xamante ni moom la bëgg ñu jikkoo ko waaye sëriñ bi mu ngi dénk ñu ndaw ñu nañu ci téere bi nga xam ne moom lañu tuddee tasawudu sixaar te yi sëriñ bi nga xamante dem na wuy demi mission am ñëwaat bi mu yegsee sant borom dafa indiwaale benn sëriñ xam ne ndaw ñi ëllëg ñooy nekk mag mu xam ne dëkk bu avancé ndaw ñaa koy avancé ndaw ñi am yar ndaw ñu am teggiin ndaw ñu mën a yëram mag ndaw ñu mën a ormaal mag ndaw ñu am sutura ndaw ñu bëgg a tegee ci yoonu njub loolu tax sëriñ bi yitte woon ndaw ñi pour defar leen te xam ne ëllëg ci amancement dëkk wala naataange bi mu ngi ci kanam ndaw ñi looloo taxoon na mu préparé ndaw ñi fexe ñu góorgóorlu ci uti xam-xam fexe ñu jàng mboolem xeetu xam-xam yi comme ni nga xamee moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi mu nekk lu nekk nga am ci xam-xam jéem ci am expérience mu ne loolu moo gën nga jéem koy réere mu daan soññ ndaw ñi ñu góorgóorlu ci ut xam-xam ak nangoo jaamu yàlla ndax sëriñ bi doon na wax ne yaa ayyuhal sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu mu ne yéen ndaw ñi bu ngeen soxlawoo wëlis njub bu ngeen koy soxlawoo mooy ci xam-xam xam ne xam-xam mooy def nit mu nekk nit xam-xam mooy tax mooy leeral nit pour mu xam fu mën teg tànkam boo xamut doo xam nooy jaamu yàlla boo xamut doo xam nooy jëflante ak nit ñi boo xamut doo xam lan la yàlla togg jëf bon ñàkk xam dafay waral lu bëri lu yàqu ci ñàkk xam moo ko waral bon nag sëriñ bi ne njub mu nit mënu ko xam lu dul mu xam xam-xam te bu ko xamee mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi ci lu feeñ ak ci lu nëbb moo tax mu ne ndaw ñi daal maa leen di dénk ngeen wuti xam-xam ndax xam-xam daal moo leen di indi ak njub te xam-xam boobu bu ngeen ko amee jëfandikoo ko moo leen di jox ak njub ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslima bon sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne neneen uti ji xam-xam ndax bu ngeen ko amee ngeen man koy jëriñ bon nit mëntu jëriñ kenn lu def koy am waaye yonent bi ne man amila bi ma alima awrasallahu ma lam yaxlam bon ay alquran li ci njëkk wàcc sax te ñu wàccee ko ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suratul alaq lum tàmbale muy iqra
bon ndaw dafa war a jàng am xam-xam mooy tax bu ëllëgee xam-xamam boobu mu man koy jëriñe nit bu fekkee da nga am xam-xam te sa xam-xam jëriñoo ci rek boobu xam-xam boobu amul benn njëriñ sëriñ bi daal di waxaat ne fastaxilu bil xifsi wa tilaawati wàcc na bu majaalisu saqaawa ngeen jéggal ñu bu baax mu ne na ngeen soxlawoo wëttu téereb yàlla bi mokkal na ngeen fexe ba mokkal alquran na ngeen fexe ba am li ngeen mokkal ci alquran bi na ngeen fexe ba ittiwoo téereb yàlla bii waaye mooy tunduku leen ma toog ak ki nga xam ne texewul ndax loolu la wolof di wax ne ñax gu waaw mooy lakk ñax gu tooy moo tax boroom xam-xam yi da wax ne nit booy ànd ak moom danga ko war a xool jikkoom rek bu la doyee nga ànd ak moom ndax koo gis ku nekk muy dox ci àndaale mooy diine xaritam ci lay nekk moo tax mu ne moytu leen ma ànd ak ki nga xamante ni amul xam-xam bon boo bëggee xam-xam da ngay ànd ak ñi am xam-xam boo bëggee njub da ngay ànd ak ñu am ñu jub ndax ñu jub ñoo laa yóbbaale pour nga jub waaye bu fekkee da nga am xam-xam di toog ak ñi amul xam-xam bu yàggee sa xam-xam boobu du la jëriñ looloo taxoon Luqmaan waxoon ko doomam ji na ko boo toogee ci boo gisee barab yi ñu tuddee yàlla demal nga toog bu fekkente ne ña fa nekk amuñu xam-xam te yow yàlla jox la xam-xam nga jëriñ la ci sa xam-xam bi bu fekkente ne ña fa nekk am nañ xam-xam te yow amoo xam-xam ñu jëriñ la ci seen xam-xam bi moo tax sëriñ bi lu ko gënoon a ñor mooy nit ñi am xam-xam bu ñu amee xam-xam rek dañ xam fu ñu mën a teg seen tànk mu ne wa laasimoo man laa yaasim man laa yasuulu aabidan li rabbi ilal huda qaidan mu ne nag bul taxoo koo xamante ni nekkul jaamukatab yàlla jëmuwut ci borom ndax kooku fan laay jëmale mooy da ngay nekk koo xamante ni ku perte ngay doon bon li ma lay wax rek mooy booy àndat fexeel ànd ak koo xam ne dafa nar a dem fexeel ànd ak koo xam ne dañu naw jikkoom fexeel ànd ak koo xamante ni dañ koo gërëm fexeel am koo xamante ni dana la jóbbu ci yàlla waaye bu fekkee ne àndoo ak moom kooku mën la indil ay jafe-jafe mu ne fa kullu man baadara waxtu siqaari ilal huda istarahu waxtu kibri mu ne képp koo xamante ni dangaa sa ndaw dangaa gaawantu sa ndaw lépp nga def ko ci ut xam-xam ak njub mu ne bu boobaa boo nekkee mag dangay dal di noppalu bon boo joxee yàlla sa ndaw yàlla téye la sa mag bon koo dégg mu naan la doxal sa ndaw li lay sàgganloo rek ci sa ndaw la nekk mag moo gis mu sàggan dafa sàggane woon ndawam waaye mag moo gis tey mu nekk ci texe dafa góorgóorlu woon ba nga xamante ni nekkoon na di ndaw mu góorgóorlu ci moom góorgóorlu ci nangoo jaamu yàlla góorgóorlu ci sonnu xam-xam góorgóorlu ci sonn ak njub moo taxoon mu wax loolu ne ku jox sa ndaw yàlla téye la sa mag wa man tadaaraka la si xat faata min la xa xamaruhu awqaatuhu mu ne képp koo xamante ni dem nga nag ba say waxtu faat la mu ne kooku war nga ko mën a jotee ak leneen te bu ko foxee moo tax doomu aadama war na góorgóorlu ci tàngoo tuub mu ne bi tawbatin wa nusaan wa iqbaalin boo demee na ba faat sa ndaw faat la na nga góorgóorlu ci tuub góorgóorlu ci jublu yàlla waaye xam ne matal ak texe ci loxob yàlla bi la nekk ñu góorgóorlu ci loolu xaakum nasihati lakum fa tarabaw dunyaakum wa oxra maal qawmi fa asdaw mu ne lii ngeen di gisee ma leen di wax ak laaye biir la boo xamante ni jox naa leen ko bu ngeen ci jaaree da ngeen bénéfice wu ci àdduna da ngeen bénéfice ci àllaaxira te da ngeen bokk ci xeet yi nga xamante ni yàlla yéwénal na seeni mbir bon lii sëriñ bi jàngale daal te mu nekk bind ci neexal ñun ñëpp muy man ak yéen ñëpp mooy ñu fexe góorgóorlu ci yàlla waaye d'abord njëkkee ko ci góorgóorlu ci sàkku si ngërmaane way jur yi waaye góorgóorlu ci sàkku ak njub ndax nekk ndaw terewuta jub bon ndaw ñi nañ fexe góorgóorlu ndax bu ëllëgee ñu nekk ay mag ñoo xamante ni mag royukaay la ñuy doon bon képp ku sànk sa ndaw ci affaire caaxaan ci fo boo nekkee mag rek wallaay da nga koy réccu jaamu yàlla nag bi yàlla gën a bëgg mooy ci ndaw ndax ndaw mooy matal ay rukoam mooy matal ay ponkam moo tax ndaw dafa war a góorgóorlu ci jaamu yàlla boo nekkee mag nag dina bëri lu la faat waaye nañu mooy tundiku dugg ci affaire yi caaxaan nañu mooy tundiku lépp lu ñu allier loo
waaye nañ moytandiku lépp loo xam ne daf ñu jëmale ci gannaaw te ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla góorgóorlu it ci suñu way juri njëkkee ko d'abord waaye góorgóorlu ci sàkku xam-xam ak bëgg a njub bon loolu mooy li nga xam ne moom leen indi woon ci suñu waajaay jotaay bi ñu tuddee waajal màggal ñu leen di jox di daje suba insha allahu rabbi ci beneen bind ak ndénkaani sëriñ bi insha allahu rabbi ndéem soob na yàlla may ñaan nag ngeen di abonné tey partagé di like vidéo bi bu baax a baax a baax dee leen like vidéo bi am na solo bu baax maa ngi leen di ñaanal yàlla bu baax te leen jéggalu bu fekkee ne jub na ñu sante ko yàlla subhaanahu wa taala bu rafetee ñu gëree ko Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bu dëngi bu fekkee am na manki ngeen jéggal ko jaam bi wa axiru daxwaana alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf. waa SAZEF2 asalaamaaleykum waa Zac de Mbao ñoo ngi nii ci grande mosquée bu SAZEF2 mu nekk en phase de finition donc ñoo ngi nii ñoo ko gisandoo sóoróor yaa ngi noonu ñoo ngi en finition donc ñu ngi woo ñi nga xamante ni def si jàkk moo leen tax a jug ndimbal moo leen tax a jug defar moo leen tax a jug donc ñu ngi leen ci woo di leen si ñaax bu baax a baax di leen wax ni jàkk ji moo ngi en phase de finition waaw képp ki nga xamante ni bëgg nga ci def sa dërëm dinañ def numéro commercial bi nga xamante ni tey ji boo ko woowee di nga ko mën a jot donc lii moo nekk finition bi nga xamante ni boobu ba tey ñu ngi taxaw fii daal di si ñaax ñëpp loo def si jàkka ji rek sa bopp nga ko defaral donc di gërëm ñëpp di sant ñëpp